original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay original. Lambolok nag mooy ren meilleur chroniqueur de l'année meilleur chroniqueur de l'année Lambolok. wëpp Zarko ngoogu ay commanda grand ngoogu wol na boo yëpp bañ jeex sëriñ bi ba léegi jeexagul maa ngi fond la te grand ak a dégg xale bu am yara gi nii nag wallaahi soo gisee mu neex bu waxee mu neex te amul frontière si bëri man loolu moo gën a neex si moom def roykaay la te lu xam la ne te sorolul kenn te bu génnee moom même bu néewoon doole même bu néewoon mystique sax doo ko xam kii bu doon jour day seer défense bu garaaw te kanam gi du kanamu ragal boo gisee si kaay bu doxee sa kaw wopp par exemple du ma ko tardé dana am du ma ko tardé gis nga très rare mooy dugg sax si live mais day sama xol moo seet yaa xeere mais gis nga ko li ma lay wax si moom dafa dégg gis nga ko avant ngay trouvé yow Modou Anta nee na la jëlal Lambolok parce que tax nitu lamb day sentir nitu lamb day sentir soo gisee man may am amour la dëgg parce que yow làmb moo la intéressé yow làmb Zarko yokkal voix bi ma ne ko soo gisee may déglu làmb di ko déglu parce que yow avancement wu làmb moo la intéressé parce que yow làmb amoo ci xaaj amoo ci malgré Sénégal àddina ñëpp xam nañ ni yow bëru Géejawaay ñu la gënal mbër ñëpp mais terewul da ngay wax dëgg ñëpp mbër bu la ci déglu xale bu la ci déglu mooy làmb dina ko am parce que yow doo faral koo xamante ni du sportif yow képp koy faral rek da lay leer ni kii athlète la bàyyi ko mu développé làmb yaa ngi comprendre maa la wax loolu yow képp koo ciy faral rek da lay leer ni kii athlète la te bëgg na nekk roi des arènes te yow loolu daf lay neex yow nit ci nekk mbër ku koy gis sa xol di sedd ku ko gis di kontaan yow loolu daf lay neex yow loolu da lay dundal moo tax suñ lay déglu dañ lay déglu attentivement kooku mooy les aca Lambolok loo may wax ci Zarko parce que Zarko am na combat digganteem ak Gris Bordeaux le 12 janvier boobu ba tey nag maa ngi koy wax mun naa may boobu du Thiès mais Lambolok Gris Bordeaux Thiès la de mooy lan laa bëgg si ko waaw Zarko la daguère hey combat boobu waxoon naa leen ko fi ngeen koy bañ mais yàgg day dal si la daguère la daguère fii ñu jóge nii buñ ko joxoon Zarko rek ab dekkiwaat waaw nga womat Ada Fass jëmale si la daguère nga womat Zarko jëmale ko si la daguère moo ma gënal fuuf waaw nga xam ne nag yaa ngi wax ndax moom la daguère seen bëre dina am bëre far force parce que lu tax dina am bëre far force mooy kii day attaqué te la daguère day rasu te kii kuy rasu la aay yaa ngi wax làmb joo xamante Zarko dina ko yëngal ma ni la yaa ngi mais est-ce que Zarko mën naa daan yaa ngi wax Lamine kii daay léeg-léeg laaw loolooy xaalis ba nag est-ce que mën na ko daanee xaalis ba Lambolok yaa ngi wax làmb joo xamante ni kon yaa ngi wax làmb joo commandant bu ñëwaatee arène nationale dina mel ni mbir yaa ngi wax làmb joo xamante yaa ngi wax làmb joo xamante ni ci dina def làmb loo xamante ni nit musu ko def gis nga làmb boobu face to face bi sax pay pour vie lay doon maa la wax loolu barki Serigne Bamba loolu làmb àddina Zarko la daguère loolu boo appliqué woon li nga dégg commentaire yi ne nangu nañ man du ma tëgg làmb ma ko nit ñi ko bañ mais fu ma ko biise ku ko biis rek di nga am ndam wallahi azim yàlla xam na loolu xoolal Zarko nañ ñaan yàlla Lambolok am xaalis di tëgg làmb mais bis bu ma commencé wàcc ci géew bi di tëgg ku ma rimbee rek gaa yi naam day tëgg ay làmb waaye bu njaab yàggee rek nga war feeñ mais Zarko la daguère loolu tëgg wop dina dégg lu musta dégg moom la daguère te dina ñaan gu musta ñaan
kon lay ndeysaan du ko may fu mu yàkkee naaka Zarko rek ngay gis bu nee bëxër ñett 32e koy topp 100 génne leen image yi yàggul dara te lépp fair play lay doon du yàqal kenn Zarko mooy romb ci mikaay jàmbur nuyu ñëpp nuyu ña fa ne ñëpp dem yoon. waaw dëgg la mais Zarko nee na combat moom ak Gris Bordeaux buñ sañoon élément nañ koy def. loo wax ci loolu waaw loolu jàmbaar a koy def. waaw man koy encouragé bu baax parce que moom it day encouragé ay mbërëm. te Zarko xeebul kenn ku def Grand Yoff. waaw te mbërit boo fa nekkee capitaine gis nga nag Zarko neexul ba neexul mais ni ñoom Balla bootee Guédiawaye. Eumeu Sène boote ko Pikine. Zarko noonu la boote Grand Yoff nag. waaw boo waxee ñoom mobile. boo paree boo waxee Zarko doo waxaat keneen. dëgg neexul moom it nag mu yor fa drapeau boo xamante ni bëggul benn yoon Grand Yoff des ginnaaw. Zarko balaa am fit dëgg mu gis Grand Yoff di yëngal si kaw. wópp boo tegoon xaaxaam da koy dëgg ba jàll te du ko yëg. te loolu day jafeer mbër te loolu day dimbali kay supporter mbër. ma ne ko mu xool si kaw waaw gis njaago yi di traversé mu leer ko ni waa ba nga koñam mooy romb wópp gis ñoom Moussa Kalaamu ah may rey rek waaye doo yóbbu dara Zarko ngay gis non yàlla bu mu def 100 mètres ba ràcc hop Zarko mu ràcc tànk yi wat nel bi bu diwa soo mu reex bu diwa ban mu neex loolu mooy mbër parce que kenn woyu fi kenn mais li nit ñi wax rek lañ fiy def ay le 12 janvier waaw mais mu anta kenn du moom mu anta mooy créer ku ne xam nga bii live dafa neex live boo xamee champion nga ne dëj mu du anta expert nga xamante ni loo fàtte si ginnaaw mu indi ko nga indi làmbo loolu ngenteel sin waala ting yooyu bëri kii bu la dageer duggoon si live bi nga xam ne lépp du kenn du ko bañ wax la dageer du ma tibb jox ko mu bañ Zarko du ma tibb jox ko mu bañ xoolal làmb instant yi bu ma envoyé la dageer live bi dina dugg de mais damay ragal kon combat Zarko ak Gris Bordeaux du am parce que kii dafa war mbaam mu wàccagul kon il fallait que loolu leer ba pare mais comme la dëgg dugg ci. laaj musiba àncee ko. lambalo xanaa xamoo ne sa mbër mi romb na fii léegi ma koy karkaral Bombardier romb na fii léegi ci live bi mais tey Zarko laa invité pour wax ci carrière am comme ni ma ko résumé avant may kii. avant loolu aussi tamit bu leen fàtte ne retour bi rek laa la wax lambalo ñi mu daan. mais avant loolu Mame Balla top 5 mii menn. waaw Zarko daan na ko avant loolu daan na Boy Niang Junior avant loolu daan na Thiat bu Boy Bambara avant loolu daan na Mansour Diop avant loolu daan na Bathie Seras avant loolu dégg loolu avant loolu daan naa Cité kii bu ne cur dégg maa daan naa Cité moo la daan loolu daan naa Cité Cité moo la daan Cité daanuma yow Cité yow loolu yow si yow la xam ne Cité wagala lambalog yow lu Cité am si xaalis yaa ko may lambalog dëgg la de lambalog te ba mu la atmee lañ xam ne booy bi ëppal na lamb wil Zarko wil waaw wallaay bu ma daanoon duma ci teg baat aha yow laay déglu wallaay bu ma daanoon comme ni ma Sa Thiès daane duma ci teg baat bu ma daanoon comme ni ma Guy gi daane duma ci teg baat bu ma daanoon comme ni ma Modou Anta bu Thiès daane duma ci teg baat Zarko bu ma daanoon comme ni ma 50 Cent daane duma ci teg baat yaa ko rek mais daanu ma mën maa ko daan man ku ma daan mais attention lambalo benn lamb mënta am ñaari jël doonte am na première chute c'est impossible loolu du première chute am na mais continuer dafa am première chute bi bu mu amee continuer dafa am Cité daan Zarko même bu continuité amee même bu amee man maa ko daan jusqu'à cour de la haie maa ko daan mais lan moo tax toppoo loolu lan moo tax 4 appuis yooyu ak Facebook toppoo ko yow jox la dëgg tamit moo daan da yow kooku moom la ñu defaraloon lépp pour mu ñëw gañe ma te du ma gañe mais lambalo Modou Anta sàcc nag topp ko jàpp ko nag yàlla la neex lambalo wallahi lazim sàcc topp ko jàpp ko yàlla la neex lambalo waaye du neexum xel lambalo waaw lambalo Zarko mi ngi lay kàll te déggoo ko man olof rek laa dégg lamb dama ne la Modou Anta waaw lamb jooju moom ku bëgg suñu waxtaan neex moom booy wax sax bu ko ci tudd lu ma ko mos a nangul ni waaw mais taxawal ma wax la lambaloog xam nga lan laa lay wax nii lambaloog
Modou Lo kan lay bëree làmb la. Siteu. a làmb. kan lay bëree. Modou Lo kan lay bëree. Siteu. Gris Bordeaux kan lay bëree. Siteu. Zarko. lan moo tax Zarko ne la daan naa Siteu mi ngi andi beneen coow te bëreegut ak Gris Bordeaux te Modou Lo bëreegut ak Siteu attention. bëgg a bëre Modou Lo. jaan ci làmb suuf déggoo ma ne. dama ne la jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg tase. ma yow laay déglu. Modou Lo bëreegul ak Siteu. Gris Bordeaux bëreegul ak Zarko. waaw. Zarko taxaw ne maa daan Siteu Siteu daanu ma mi ngi créé waat beneen affaire boo xamante bi nii àggagul fa de. pour bu combat Modou Lo Siteu jeex. waaw lamb wax neexul dégg-dégg a neex. moo biisaat lay wër rek biisaat. voilà lii tax ma bëgg la lii tax ma bëgg la. te biisaat ba mënul ñàkk jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg daje. yàgg tase. waaw biisaat mënul ñàkk. biisaat mënul ñàkk loolu liggéeyam nday la sa biir liggéey ba. combat waaw loolu foo jaar mu leer. combat borom bitiku clarification mbagg Modou borom bitiku mbagg boo xotti dënn ba am fekk fa magasin. wallaay ndeysaan wallaay. mais Zarko boo waxee ci làmbam lu ko gën a metti mooy li muñ perte Siteu boo bis. non loolu metti ma dañ maa sàcc. te nag waaw bis ko nag day jaadu. day jaadu. ma ne ko bis ko nag day jaadu. day jaadu. day jaadu waaw gone dañ koy bëgg. dañ koy bu lee bëgg. tasee. ay bu laalee Modou. te dootu ko defati. kay salaamaaleykum bu joosee Modou. ba dal si Siteu ba dal si la ko Zarko di gën a bëgge nag. ndax Zarko ak Modou Lo nag samedi ak dimanche la woon bis xaju sa bul fàtte loolu. waaw. ndax Zarko nee na nag ba Modou Lo jëlee roi des arènes la gàddaay. ba Modou Lo jëlee roi des arènes la ñëwaat. waaw. te moom nag yàgg naa parier si Modou gagné. ndax xam qualité am. ndax Modou fu mës a dem Zarko yi nekk si kanam. wallaay dëgg la wallaay dëgg la. Modou nag boo wagee dëgg Zarko liggéey na si palmarèsam lu gudd. wallaahi waaw. ndax bu maa ngi arrière fàttaliku Mbour. maa te ngi jamono fàttaliku boobu Mbour. ful bu dëgër moo lay tax a dox ci làmb. waaw ful bu dëgër boo ko amul ci làmb doo dox. waaw wallaay dëgg la wallaay. mais bu ne Modou ngi ñëw boo gisee Zarko xam ne ñoo ngi ñëw. mu mel ne ku gens. jamono yooyu laa njëkk a jàng Zarko amoon na daal yoo xamante ni bu ma ko fàttalikoo Zarko dina ree ba sonn daal am ya waaye nag muy kuñ mën a muñ nag. waaw moom sañse bi mu matul doxam moo koy sañse mooy mutali sañse bi moom Zarko daa am nit ñoo xam ne bu seen sañse matul seen doose seen di mooy mutali sañse bi jamono yooyu Zarko ay daal yooyu rek la am mais kenn mënu koo xam parce que termam ak jomam ak ni muy waxee sañ-sañ bi ngay xool ba doo xool daal ya waaw noonu la nit di am jom te pourtant bi mu bëree géttam ba léegi ñaawut de moom Modou Lo waaw ba tey mi ngi baax macha allah. kenn xamul lu Zarko mer ba dem kenn xamul lu Zarko demoon na bay dégg doomu Modou Lo mu muñ rek. willaay yàlla xam na loolu. mais tey loolu la ko yàlla fay nii Zarko bu njëkk bu bàyyi woon làmb si bi mu demee Europe kon Zarko du doon dara si làmb mais gis nga bi mu amaatee jom ba ñëwaat dafa nekkaat beneen Zarko. waaw c'est un peu de reculer pour mieux sauter la tubaab di wax. tubaab olof bi naan ko bukkib timis boo ko dàqee demut day ñëwaat. saa yaa ko dégg séeréer. booy bi bu ñëwee arène nationale rek ñu am problème. GMI de moom lañ gën a ragal si kuy bëre. parce que garde ba day bëri. Lambalog. maa la wax loolu. Lambalog damaa ñëw combat sax moom reyal teeñ si moo boobu ma wax Zarko. benn baay wax bu ma toogal fii. damaa dóor ba pare mu ne ma kaay ma ñëw mu ne ma maa la reyal teeñ si loolu. Zarko loo gën a góorgóorlu tey. mu ànd nag tey dugalal na la live boo xamante ni ku ko ñam xam ne ñam nga live. Wil Zarko. te Zarko daa dégg galañ nag de. Lambalog. Lamb. Wil. Lambalog. waaw. Lamb dama bëgg bu li fàtte dama nuyul waa Koungheul. Kaffrine dama nuyul waa Koungheul ak waa Kaffrine ak waa Port Dramé waa Arafat waa Ñebor du Pël dama leen nuyul. waa Koungheul Socé. waa Maka Yop waa Missiré. waa dégg nga Zarko fi nga yow fi ngay tudd si Sénégal la bokk. waa Ciki ak waa Dias. déedéet. Ciki de moom xam naa waa Kirel. dama leen nuyul. Ciki moomoo ko. Ciki xam naa ko. Ciki man maay borom.
ciki boo ko awee am na ku moom ciki moom waaw. ciki man maay ciki borom moom moo ko. déggoo ma ne la ciki jas man maay borom. waaw Modou Anta nee na ci waaw am na. ciki am na borom. ciki bu ñëwee ba du ngeen xuloo. man maay borom man. lan waaw loo moom ci ciki loo moom ci ciki. Zarko de ku ko génne si ciki moom di ngeen ciki. lambaloog déglu Zarko nee na. Modou déggal loolu. waaw déglu ko rek bu njaab yàggee rek nga war a feeñ. man falaa yaroo falaa jàngee liggéey machine muy keleel dégg nga. voilà. combat bi ñi nga cee dem tigi ñu jox la gàllaaj nga andi ko. waaw yow muy jàng ci par force dem jas jaar jóge jas dem Kirène lan tamit waaw Modou Anta. waaw ñaar laa ko bëgg a laaj combat Gris Bordeaux avance Gris Bordeaux ak avance Lac de Guiers buñ ko tegoon waxuma jël ñaar yëpp de muy jël benn waat naa ko si yàlla Lac de Guiers la yi coppati. waaw mais tamit boo mënee jël ñaar yëpp da nga koy jël de. te gis nga moom dof na dofuk jël ñaar yëpp nag. di leen xaar fii mbër mu fi bañ a takk suuf bu laaleeg Zarko bu fi bañ a takk suuf laa wax bu laal Zarko. lambaloog li nga wax garaaw na. bu fekkee da ngaa bëgg a toiletu nag nga teggi. jaar lamb li nga wax garaaw na. non Zarko nekk na mbër boo xamante ni xoolal Modou Anta Zarko rek ngay gis mu jóge ci mikaayam ni day ñëw sa ci mikaay far force. bilaay yow xanaa amoon làmb waruloon am ay bari kon nga gis mbër yu ma génnee stade bi ñuy daw. non bu làmb amutoon barrière da nga naan di nga gis. maa la wax loolu waaye yàlla baax na wutal nañ koy barrière. bari bu amuloon barrière damay génnee mbër stade bi muy daw ndax man bu ma takkee samay gàjj ba dugg biir stade dof ngay am doo am Zarko bi ngay waxal ni de. làmb la ban téléphone mooy sonné foofu. maa la ko wax. waa dof yow. waaye xam nga ne iPhone coppet yi la. ok coppet yi fan yi moom fu ma laalee live ñu ñëw. ok boobu ci sonnerie boo ko déggee xam ne coppet yee moom boobu sonnerie. ok mais xam naa ne live bi yow làmbalo comme ni ma koy waxee chaque jour dina jar ñu xam ban temps lay doon ñuy déggante bu ko defee si téléphone bi mën a am connexion te téléphone bi mën a am charge parce que il fallait que ñuy téye gars yi ci live bi guddi gi live bi day neex te làmb gars yi liñ la soxlaa du ci site yi kese nga leen ko mën a jox faaw ngay bëggalante ñoom ci live bi tey jii Zarko laa invité woon. mooy yoon. jeudi wala beneen samedi ma invité waat beneen mbër comme instant yi guddi na nag te live bi demoon na ba 300 et quelques personnes Zarko ma bàyyi la nga tàggoo nag ak nan nga gisee live bi. waaw mais kontaan rek mais yow tamit sa live bi moom wax dëgg yàlla nag danga war a jël làmbaloog maanaam